bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada alyawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada alyawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar min dama fajar gu waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yu ko wër ñoo ngi dellu si waat ci sunu waxtaani fajar yi tabarakallahu. xam ngeen ne lundi ba jeudi day am actualité, waaye vendredi ak samedi ak dimanche day am seen thème yi bopp yoo xam ne dañ leen di déglu di leen baamtuwaat leen door a indi jotaay yu bees tabarakallahu. ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yëpp ziar leen tabarakallahu, delloo leen nuyoo ñoom ñëpp ñaanal leen ndax mboolem ñu ñu ñaanal ngi ñaan sunu borom mu boole ñu ñaan yëpp tabarakallahu. xam ngeen ne kon actualité bi may wax ne dañ koy bàyyee Mbàkke Sylla yi ci ëpp ñu ànd ci albidaaya, waaye du tee léeg-léeg bu nu ñëwee topp ko ndax damay wax ne loo ne bu subaa laa ciy wax tey lay xew yi, ndax foofu la technique de communication tollu léegi, foofu la nouvelle technologie tollu léegi, foofu la xibaar yi tollu léegi tabarakallah. tomb bi tey mi ngi jëm ci wutum jàmm. lislaam dafa am yu mu tëral ne lii mooy jàmm. su yooyu amee rek jàmm am na, bu yooyu amut nag lu coow li bari bari li muy tekki mooy jàmm amut. te jàmm moom la ñëpp bëgg fii, moom la ñëpp bëgg fële. nee nañu ba taalibe ba laajee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ndax jàmm am na lu ko gën, def na ko gisuma ko fii gisuma ko fële, lu dul jàmm nag am na lu la gën. yàlla na yàlla may jàmm. jàmm professeur bu lislaam tuddee moom ne jàmm day wax ad-daruriyaat al-xams, juróom yi nga xam ne munta ñàkk ci ku bëgg jàmm. moo tax koo xam ne danga bëggal nit ñi jàmm, su yëngatu yépp na nekk ci ñu am juróom yooyu. suñu amee juróom yooyu rek mooy danañ am jàmm, te seen jàmm mooy doon sa jàmm. waaw tabarakallah, te seen jàmm mooy doon sa jàmm. ndax doomu aadama bëri waa na fu muy jàpp ne fu mu dul yëg ne jàmmi diw mi daf lay jàmmal, même bu doon sab noon jàmmal ko daf lay jàmmal, même bu doon sab noon. bu dee sa dëkkandoo jàmmal ko da lay jural jàmm. waaw bu dee sa xarit jàmmal ko daf lay jural jàmm, même bu dee sab noon jàmmal ko daf lay jural jàmm. yàlla na yàlla may jàmm. juróomi ngi nii yoo xam ne bu leen nit amee rek jàpp leen ne am na jàmm. bu leen nit ñàkkee nag lu mën a coow jàmm amul. xëy na tekk moo am, wala teey, wala gaynde guy nelaw, waaye jàmm su boobaa jàmm amul. yàlla na yàlla may jàmm. waxoon naa ci bind yi ne jàmm mi ngi tàmbalee ci sàmmal nit ki gëm-gëmam, loolu day maye jàmm. sàmmal nit ki lim gëm day maye jàmm. waaye su fekkee nit ki dafa am lum gëm
nga dugg ca loola mu gëm xajamal ko wala yëngal ko ker lay noppee am jàmm waaye ñàkk jàmmam googu ker la lay jural ñàkk jàmm waaw ñàkk jàmmam googu ker la lay jural ñàkk jàmm alxuraan ma ngi koy wax ña nga xam ne dañ daan saaga xërëm yi ku ne xam na ne xërëm baaxul waaw yàlla xam na ne xërëm baaxul wax na ko fu ne tabaarkalla ci Baqara ak Naas teewul mu ne bàyyi leen xërëm yi ngeen di saaga mu ne lu xew mu ne comme bu ngeen saaga xërëm yi man la ñuy saaga na saaga yi dakk waaw wala tasubbu lazina yad'una min dunillah waaw yi ñuy jaamu nit du yàlla te nag baatul lazina waaw yemul ci xërëm yi képp waaw lépp loo xam ne dafa am xel lazina da koy jël kon bu leen jaamu li ñuy jaamu te du yàlla wala bu leen leen saaga ndax saaga leen daf muy da leen di jural ñu saaga ma tabarakallah sunu borom nun la ko wax ci alxuraan fa yasbullaha aduwan bi xayri ilmin waaw loolu fi la jàmm yi tàmbalee sàmmal nit ki lim gëm waaw lu am solo la loolu nag li koy def mooy yu mel ni ay gisaaneeg yi ni mel yépp day jóg ci penc mi duñ defee ne comme neex lu la neex def ci penc bi déedéet gisaane yeeg yi ci aju woo yépp kenn du sañ def ko ci penc mi ndax réseau bi ñun ñëpp a ko bokk bu amee ñu ciy dugg ci biir réseau bi di ko xajamal su boobaa loola day jur lu nekkul jàmm waaw buntu la bu yaatoo yaatu tabarakallahu moom sàmmal nit ki lim gëm maanaam xifsu diini waaye bokk na ci lii may jàmm sàmmal nit ki alalam penc bi daa am alal joo xam ne ñun ñëpp a ko bokk am alali kenn ku ne sa alali bopp alal jiñ bokk ñun ñëpp des ko war a sàmm alal ji nit ki moom dong dañ ko war a sàmmal ni ñuy sàmme jëm moom dong day toll ni ñuy sàmme jiñ moom ñun ñëpp waaw jiñ moom ñun ñëpp it sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci doon wax ne juróom moom yéen ñëpp a ko bokk bu leen ko privatisé juróom mi ngi nii ci xeetu moomeel yéen a ko moom yéen ñëpp rikk waaye bu leen ko jël toog ci loxoy nit ñett ñu ne laal mu ne almaa annaaru wal maa'u wal kalaw annaaru mooy lu jëm ci wàllu énergie sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko kenn jox ay nit yéen ñëpp na ngeen ko bokk allahu akbar xëy na penc mi léeg la ñu ne nous sommes laïcs déggaluñ ko waaye moom de loolu la wax nun nag nooy wax nous sommes laïcs déggaluñ yonent bi waaw bëgg nañ ko kat waaye si yoonam nekkul ci sunum penc loolu mooy laïcité ne yonent bi sax yoon nekkul ci sunum penc bëgg nañ la nag daañ la fekk Madina ziar la tabarakallah daañ la tudd ay doom waaye nag wax dëgg yàlla am yemal foofu waaw suñu mbirum privatisation ak ñoom seen yooyu nag c'est affaire bu garaaw nga noonu mbokk yi boo xam ne mën naa juru ay seppi loxol yonent bi alayhi salaatu salaam ci doxinu penc mi mën naa juru ay waaw seppi loxol sallallahu alayhi wa sallam ci doxinu penc mi ma ne mën naa juru ay waaye daal moom xelaloon na penc yépp ci àdduna si ne leen al naaru wal maa'u wal kala'u lil jamii waaw mu ne énergie bi lépp lu ajoo ci wàllu énergie mu ne bu leen ko privatisé annaaru ñu ne waaw ne wal maa'u lu ajoo ci ndox bu leen ko privatisé wal kala'u lu ajoo ci forêt bi àll bi mu ne bu leen ko privatisé lil jamii na ko ñëpp bokk alal ju ñëpp bokk nag nga xam ne lu ne ku ne nga ca dañ ko war a sàmmali ñëpp alal ji ñu bokk ñun ñëpp ñu sàmm ko alal ji ñu xam ne nit a ko moomal boppam ñu sàmm ko tabarakallahu loolu mooy bu ñaaral bi ci kuñ bëggal jàmm ci penc bi yàlla nu yàlla may jàmm waaye bu ñetteel bi mooy an nafs nit ki dañ koy sàmmal bakkanam
nit ki dañ koy sàmmal bakkanam sàmm bakkanu nit ci li may jàmm pénc mi la bokk moom day am jàmm pénc mi nañu am jàmm waaw ñaar yii ma wax nag alal ak bakkan subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind nit du atte mukk ci bakkan atte bu oyof du atte ci alal atte bu oyof ndax alal ak bakkan bakkan ak alal ak bakkan ak alal benn coordonnateur moo leen coordonné ñoom ñaar ñoom alal ak bakkan ak alal dañoo taqaloo bakkan ak alal ak bakkan waaye daal bakkan pour sàmmal ko nit ki da koy may jàmm alal pour sàmmal ko nit ki da koy may jàmm ginnaaw bi ñu ko sàmmalee aqidaam maanaam gëm-gëmam alal kon dégg nga subhanahu wa taala bi muy indi atte yi aju ci alal balaa kenn jox jirim alalam na ko nattu bu kenn jox xaalis ku xamul xaalis tudde leen ay sufaha waaw bu miraas jotee na ngeen ma ci déglu man yàlla loolu la wax bu leen ci déglu kenn ku dul man ñu ne waaw mu ne bu azaka jotee na ngeen ma ci déglu bu càcc jotee na ngeen ma ci déglu alal daal moom subhanahu wa taala nee na moom rekk a ko mën a àtte waaw waaye bakkan it noonu la ci wax bakkan ku rey rek rey leen ko la yàlla wax waaye ñun da nga déggati nga rek dañ naan ko sunu borom nag suñu penc moom sewo nekku ci loolu la ñuy wax yàlla moom kay suñu penc mi nag moom bàyyi ko noonu rek nag waaw nous sommes laïcs waaw te nag rey daal xam naa nga mekki nangam noonu ko droit de l'homme di waxee rek tabarkàlla waaye suñu borom de moom bi mu wàcce alquran ji kam ko wàccoon ci moom complexe wuute wax ne penc mi daal li fi jële ak rey mooy rey rek ku rey nit ngeen fayul ko loolu daal la suñu borom wax moom walakum fil qisaasi xayaatun bu ngeen dee def kuñ tooñ ngeen fayul ko jàmm ne ñooy ci penc bi looloo fi jur jàmm xayaatun tayiba looloo fi jur jàmm mooy jurug dundit ndax mooy sàmmal nit ñi seeni bakkan waaw waaye loolu kuy jëfandikoo am xelam te bëgg a tëral logique du ko nangu sunu mbokk ma al imam Malik Ndiaye amiru jamaati Ibaadu Rahmaan rahmatullahi alayhi wa radi anhu ca Cees moo daan wax ne imaan ak logique lanu bëgg léebal ca Louga waaw mu ne dafa bëgg léeb diggante al iman ak al mantiqiya wala logique waaw mu ne al mantiqiya muy logique mu ne mooy nit ku jóge Màkka di ñibbisi ñu ne waaw mu ne la tàmbalee ca hôtel ba maanaam lalam ba mu tëddoon ci hôtel ba ba ci buntu oto bi mu ne amul machine bu koy jëli mu ne foofa logique du fa dox nit ki xam na ne day wàcc ci lalam jël ascenseur bi wàcc ci suuf dox ak tànkam yéeg ci oto ba nee na diggante boobu loola logique du fa am lu fay am mu ne al imaanu yoway wàccal sa bopp yéegal sa bopp ca kaar ba tabarakallahu foofa jeex nga dugg ci logique nee na nga daal dugg ci logique nee na kaar baa lay jële foofa yóbbu la ca burhaan nga toppatoo say këyit kaar ba continuer ak yow yóbbu la jidda ba demee wàcce la nee na la tàmbalee fam la wàcce ba baa nga yéegaat ci beneen kaar nee na foofa imaan mooy ñëwaat nga dox sa tànk dem ba fa ñuy embarqué tabarkalla topp yooyu ba baa ngay ñëwaat yéeg ci kaar wala nga dox ak sa tànk yéeg ci avion ba nee na imaan logique daal di ñëwaat nee na bi nga yéegee ci avion bi
mu départ ak yow foofa ba ne cëpp aéroport Dakar nee na logique iman daal di ñëwaat nga wàcce ci avion bi waaxu ba yéeg ca kaar ba diggante avion be kaar bi sa tànk la fay yóbbu nee na bi nga yéegee ci kaar bi dawal ba buntu angaar ba wàcce la fa nga daal di wàccaat dox ba dugg ci biir toog yor say kayit dox ba ca oto ba yéegaat nee na logique ñëwaat nga oto boobu sa oto wala taxi indi la ba sa buntu kër mu ne logique jeex iman ñëwaat la tàmbalee buntu kër ga ba ca kaw lal ba loola mooy iman maanaam foofu dafa la bëgg a war ne am na yoo xam nit ñi xam nañ ne moos logique du fa dox waaw adduna si nag lañ bëgg fam nag yëpp teg ko ci logique loolu moo tax bakkan sunu borom nee na lii tax kenn ku ne dund ci adduna si dund gu neex penc mi jàmm am fi mooy ko tooñ fayul leen kam tooñ su baalee nag moo xam waaye ñu tooñ nit mu gis ki ko doon tooñ léeg-léeg sax ki ko doon tooñ day jënd ay àqam wut ab avocat bi plaidel ko ba moom mi tooñ mu jël sañ-sañ ndax lan ndax ab avocat am moo gën a xereñ avocat bi kee wala kee moom amul lu mu jëlee avocat te penc mi fi ne dañ ciy doxal mooy képp kuy layoo te amoo avocat même su fekkee yaa am dëgg sa dëgg googee boo moytuwul avocat bi mën na la koo xañ ala kulli xaal bakkan dafa bokk ci liy jur jàmm ci penc mi sunu borom daa wax ci alxuraan wax jur cëng wax ko ci tawraat ak injil anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wa sinna bis sinni wal juruha xisaas loolu la yàlla wax de waaw loolu la wax ma nga ci tawraat ma nga ci injil mi ngi ci alxuraanul karim waaw loi talion lañ koy wax professeur tabarakallah waaw tabarakallah œil pour œil defe naa ngeen koy waxe noonu dent pour dent waaw ku foq bëtu nit foq leen bëtam yàlla nee na maa leen ko sant waaw yàlla mu ne ku rey leen ko maa leen ko sant man mi bind yéen nag bindu leen nit mu leen maa ëpp yërmande ci moom ndax maay arrahmaanu rahim waaw ala kulli xaal ñettangu noonu yoo xam ne mooy tax nit ki am jàmm sàmmal ko diineem sàmmal ko alalam sàmmal ko bakkanam waaw tabarkalla ba ca tege mooy sàmmal kom xelam doomu aadama dafa am lu ñu tuddee xel mooy tax mu xam yenn yu ne ak fi muy tege doomu aadama boo dindee ci moom am xel bàyyi ma fay des am xel moo dox diggante nit ñi ak bàyyi ma yi mbokk yi nit dañ koy sàmmal am xelam fa ñuy tàmbalee ci nit sàmmal ko am xelam mooy ca nàmp la ñuy tàmbalee sàmmal nit am xelam luy loolu mooy nit bi muy juddu la yàlla préparé woon li koy tax a nite ci weeni yaayam ñu tudde ko am soow waaw arab di ko wax laban waaw soow moomu néew koo nàmp day am lu muy def cim xel waaw nàmp ko day am lu muy def cim xel di ci mos nag ak nàmp du benn bariwaa na penc mi nit ñoo xam ne liñ am ci soow moo doyut moo leen tax mel niñ mel waaw ndax dafa am quantité boo xam ne sunu borom dafa bëgg jigéen ñi def ko ci xale yi waaw waxoon naa ko ñoom caam tabarkallah sama gaa yu baax yooyu ak ñoom Cheikh Abdourahmane Faye bëgguma wax weneen tur wi ndax ku ko wax da nga jox 10 riyal di lee alamaan 10 riyal waaye daal ñoom Abdourahmane Faye ak gaa yooyu waaw tabarkallah ma ne leen ujaaj bi li tax ñu koy naan loo zam-zam mooy anti kufru anti nifaaq ay doos la doos anti kufru ak nifaaq moo tax boo ñëwee dukkat ba son lool ca Kaaba ak ñoom seen yooyu naan zam-zam door doxi Safa ak Marwa waaw ñu defal la gut
gut yooyu nga xam ne mooy anti kufru anti nifaaq waaw ca ña ko dégg te xam ko tabarkalla waaye daal nit ki nga xam ne yàlla dafa def ci weenu yaayam am soow mu war a am ci soow moomu lu doy sëkk te jutut ca lu doy loola loo ko dal loo ko teg ñu naan daa naqari xel mi du jàpp daraak daa gaaw a fàtteeg loolu moo waraloon mag ñi daan bindal kooku kiis bindal ko wenn saar woo xam ne mi ngi ci alxuraan ñu baamtu ko ay saar bokk ñu baamtu leen wala ñu bind ca wenn tabarkalla lenn laa nga ca fa fahamnaa Suleymaan lenn laa nga ca sanaqri'uka lenn laa nga ca suratul sharhi alam nasra mag ñi daanañ ko bindal kom xelam naqari ndax mottali quantité bi nga xam ne moo manqué woon ca lam doon nàmp bu fekkee ne alxuraan lay jàng waaw Fallou Cissé bu fekkee ne alxuraan lay jàng waaye bindal kiis kuy jàng tubaab moom yombut waaw ndax kiisu tubaab léeg-léeg soxna Awa Thiaw xam naa ne ŋàbbu doom ji yóbbu fenn ne ko bindal ko kiis waaye kiisu tubaab daa yombut te boo ko bindalee texte Mamadou et Binta xoojal ko mu naan tabarkalla Mamadou et Binta amul ay secret tabarkalla sunu mbokk ma Ahmed Tall ca rajo Dunia lu ko yàlla yokku wér waaye la casse de Birama amul ay secret le pantalon di wéer Sidi toto la gourma texte yooyu amul secret yoo xam ne boo ko bindalee xale bi jàng tubaab bu ko naanee xel ma neex yooyu amu ci moo tax kiisug tubaab yombut kiisug alxuraan mooy yomb léeg-léeg nag nga dem ci nit ne ko bindal ma kiis fekk sa doom tubaab lay jàng ñàkk pexe tax mu bindal la tabarkàlla yooyu mu lay bindal waaye daal ñaare loolu li muy ubbi bu xel bëriwut ndegam sax dana ko ubbi waaw tabarkàlla Haji Abbas Sall ca yubassirunahum yawaddul mujrim ndeysaan kenn musu koo gis rek waaye daal kuñ bëggal jàmm dañ lay sàmmal sam xel ndax xel mi nit kii am mooy tax muy moytu yenn yi moytu yooyu muy moytu da koy jural jàmm te jàmm jooju di jural penc mi jàmm waaw tabarkàlla kenn musu koo gis rek lu am solo la mbokk yi nit ki am xel parce que ñàkk xel mooy tàmbalee ci tooñ koo wër te tooñ wala yàq loo wër te yàq wala bokk ak nit ñi lépp ëpp leen cay sañ-sañ barki démb ñi ngi tere ci place publique yi am tux waaw merci les députés waaw tabarkàlla ñi tere ci place publique yi tux nga ñëw ci studio bi ñun ñëpp ñu toog di bëgg enregistré nga taal sa cigarette loolu dañ ñu tàmbali ko tere barab boo xam ne ñëpp a ko bokk waaye ki am xel tey jëfandikoom xelam moom yooye balañ koo tere la koy bàyyi ndeysaan waaw bala koo tere la koy bàyyi waaye buñ fooyee ci xeli nit ñi ba dindi leen ci gëm loolu ñuy gëmut def loolu leen yu ñu war a def nanga mi ki nangam ba xel ma ñàkk faa nekk wala li fi nekk matul 30% 70 yëpp dem na kooku lu ne mën na koo def ci penc mi waaw lu ne mën na koo def tabarakallahu wallahi ndeysaan ala kulli xaal ñeenteel bi ci jàmm mooy kuñ sàmmal sam xel waaw bi ko mujj ci am xel wala boog ci jàmm mooy kuñ sàmmal ab deram doomu aadama yàlla def ne ku dul moom xamu ko yàlla nee na man rek maa leen xam te damaa bëgg di leen xam bu yomal xiyaama rek yow ma tëbla sarair ñu xam nag li xew mu ne kon sàmmal leen nit ñi seen der yi lu mooy waral bis boo waxee nit loo ko war te wax sharia taxaw di la déedéet waaw xaaj Cheikh Mouhamadul Mansour al Khalifa rahmatullahi alayhi wa radi anhu tabarakallahu nga xam ne fan yii ñu ngi ci fàttaliku ay jaar-jaaram daf cee mas wax lu am solo ca ba ñu jeexal burdu ba ci xas as gor ka xasoon gor sa ca almadina munawwara te fekk gor si dafa faatu bañ koy sang mu xas ko ca jamono dañ koy sang rek tabarakallah suñu borom nattoo ko yem ko nattoo mbokk yi juróom mooy maye jàmm sàmmal nit ki diineem
sàmmal ko alalam sàmmal ko bakkanam sàmmal ko xelam sàmmal ko deram jërë ngeen jëf bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 ñu ànd ci waxtaan woowu ñuy ànd ak yéen di ko laajante tabarakallahu ñun ñëpp ndax laaj yañ fay laaj ak tontu ya nu mën ko faa wéyal jërë ngeen jëf kon waxtaan wi jeexul dañuy ak suñu ko yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seen i këyit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar yi tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu